Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Elle est mon parent qui. Non. Na un. Un bi nak bala mana nek. Bepp jigen bu nek célibataire ci rew. Aujourd'hui aussi c'est un autre 7 mois au sang. Daïla. Xamna ni di ngeen xassaw lol xet gi dina nakari lol wa rew waye bu boba dina don mbekté ci yeen té bu boba yeneen xalé yu goor dina daanu ci ci rew ko defé seen aga faju té nak seen ñakam jëkkeer gi liko waral moy xéssal bu metti bi ngeen nek ngeen wara bayyi ndax goori legi jigeen bi bëgg xéssal waxatul ci dara ndax kuy xéssal bu démé ba magget mo maggetu gola yoy tongay duro bu boba sëri waaw sëñ bi nga ni man ñaanu mo fëndé won waye xam nga luma jaaxal ci ñoom waaw ñoom luñu xex seen tari dem ni jay ko tu ko ñu doora wacc man xex lool lama jaaxal loolo jaaxal ñepp